beta épisode 24 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jaamu ci seen biir 3S TV maa ngi lay demande nga abonné bés cloche notification bi amee sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi tel fils tel mère doom nja nday ja kuñ ko wax nga mer sa nday moom moo baaxul kii di Idi gis nañu réaction bi nga xam ne am na ko gannaaw bi ko ma xuja waxee na ko dangay dem nga sukkal père Njaga Caam nga baalu ko ak pour situation yi mën a calmé wu moom mii di Idi gis nañ kàddu yi nga xam ne tontu na ko ma xuja taal ba jeena ba taal dox seen diggante xamal ko ne ko carrément kat kii sama papa la waroo wax ak moom ton bi mais ñu gis Issa Ndiaye ak réaction bi nga xam ne am na ko ci kon mu mel ni doom ja nday ja lay niru kon li leen ma xuja taal wax dëgg la nit li nga nàmp rek moom ngay gàll boo nàmpee soow li soow leer ngay gàll amul leneen loolu moo am ba waral ka ni réaction bi nga xam ne jeena ba taal am na ko man dama ci ànd ak moom 100% parce que Idi bul fàtte ne Juma Caam fii la ko fi sa yaay attaqué Juma Caam daal di riposte sa yaay loo xam ne kàddu yi dépassé la ba yow nga am réaction bi nga ne sa yaay kenn du ko laal ni nga jàppee na sa yaay kenn du ko laal tamit noonu nga war a jàppee na jeena ba taal mii moom it ci raison la nekk papam kenn du ko laal ci kanamam comme sa yaay kenn du ko manque de respect waroo nangu kon nga manque de respect yaay jàmbur wala papay jàmbur kon boo manqué de respect papay jàmbur rek yow sa yaay war nañ ko mën a manque de respect kaddu yi nga xam ne nag jeena ba taal yëgati na ko ci kanam Idi mi la daal di ko xamal ko ne man nag du ma Juma Caam boo ma dóoree du ma dem police du ma jooy dama lay soode loolu nag mu nekk kaddu yoo xam ne moom dafa dëggu ci moom Idi nag fu mu mujj xam naa ne du neex ndax wax naa ma ne Idi moom comme mbir mi dina dem ba war a yegg benn niveau bi moom loolu moom moo ko waroon mën a bañ mu dem def li nga xam ne moom la war a njëkkee bu ko defee mbir mi daal di yem fii mais li nga xam ne moom la war a njëkkee bu ko mujjee balaa ñuy egg ci loolu mbir mi dina ko coûter cher lool ndax ma xujataa loolu poussé na ko ba mu dem ci alkaali poussé ko na ko pour mu dugal plainte bi ba pare emu ci loolu ne alkaali yow sax da ngaa yéex bàyyi ma dem ci père Njaga mi nga xam ne moom moo gën a gaaw moom bi ma demee bu poussé ko moom dina dugal plainte kon nag mën nañu jàpp ne Idi mi ñaari plainte mu ngi ci yoon bi di ñëw te ci moom la jëm si moom moo ko moom boo leen xëyee nag ngeen gis changement bu mu leen bett ndax kii di Issa Ndiaye gëwma benn yoon na dina bàyyi Idi muy dem fi nga xam ne moom moo nekk prison ba tax na lu mu ko jaral dina ko jaral ragal naa Idi nag dina mujjee dem ci père Njaga sukuraam baalu ko ak loolu njortu naa ko parce que Issa Ndiaye wax ji li muy rëy bi ko kii na plainte moom laajte na la mooy plainte kan la ñuy plainte mu mel ni kon Idi mi gëm naa ne ëllëg dina dem baalu ak ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam waaye nag sama version kese laa leen jox li ma xalaat rek laa wax ndax man loolu laa gis gëwuma benn yoon Idi dem fi nga xam ne moom moo nekk prison jàpp naa daal dina baalu ak ndax solution bi rek laa gis que ni moom la Idi war a def te solution bi sax moom la war a def ndax mënoo tooñ ba pare bëgg a ñëkk ma fàttali rek boo fàttee nga abonné ngir yàlla may ñu ay kër ci commentaire ba pare aimé vidéo bi képp koo xam ne kontaan nga ci Bocar décision bi mu bëgg a jël nii daal wala décision bi mu jël nii mayel ma ko ay kër ci commentaire yi gars yi sama yaram dafa tàng tey père Bocar nee na day takk ki nga xam ne moom moo nekk Gagne Siré kon père Bocar décidé na ci kanam ki nga xam ne moom moo nekk Aïssata Kane moom dafay jaay ne moom mbër la rek tey gii de am nga loo xam ne dina la wax xat ndax wax Bocar ji da ko jàppoon ay kaf waaye Bocar nee na ko carrément kafuma caaxaanu ma réew ma damay takk ki nga xam ne moom moo nekk Gagne Siré te père Bocar nag wax ji bu ko waxee man dinaa ko gëm ndax kii di Aïssata Kane mayut ko jàmm suba mayut ko jàmm guddi jigéen ñu bëri nag ñoom ñooy poussé seen nijaay yi wala boog seen tonton yi wala seen jëkkër yi ba ñoom takkal leen wujj parce que xoolal lim koy def rek ay xoj ak lu ne mu menacé ko lu ne mu def ne ko benn bar rek moo la dese astafurlah benn bal moo dese te tiire nga ko dina ko benn bal bi moom moo dese depuis kañ yaa ngi koy wax ba léegi yaa ngi fi nii buusoo yota yaa ngi toog fi nga toog ba pare di mu wax benn bal moo comme man dama jeexal yow loo fi def doo dem waaye kii di Aïssata Kane moom péréwul sax pour dem man nag jàppoon naa ne li mu koy wax mooy boo takkee man dama lay abal sa kër waaye moom li nga koy wax carrément mooy kër gi kenn du fi dugg man nag maa fi dugg jigéen ñu bëri nag loolu la ñuy def kër gi kenn du fi dugg koo takk du fi dugg waaw wax dugg ni fii génn fii boo takkee tamit bu ñëwee ñi ne foofu di masla ak ñoom ndax ragal naa Aïssata Kane mi foofu lay mujj ndax bu ñu waxante dëgg nga Gagne Siré du may dara yóbbu Aïssata Kane yóbbul ko dara de waaw loona larsana te moom macha allah poids lourd la yéen a ma gën a xam en tout cas ku d'accord ci père Bocar mu takk Gagne Siré rek defal ma bii ci commentaire yi c'est a takkee by force waaw père man maa ngi sa gannaaw de billaay bakkan jàmm la bëgg fu mu ko mënee amee rek foo lay wër nag
nee naa leen tey sama yaram dafa tàng waa aboneel nag bu nekkee abonné goo ba léegi aimé vidéo bi aimé goo ba léegi looy xaar waxoon naa leen Sasa mi bis bu wéree du nangoo wujjee ak ki nga xam ne moo nekk Oumy Mbaye ba loola tax moom décision jël na ko décision ferme nee na Papa Seck yow yaay choisir tànn ma wala nga tànn Oumy Mbaye Sasa wala Oumy Mbaye waaye xam nga ne Papa Seck du tànn Oumy Mbaye waaye bàyyi bi Sasa waay loolu waral Papa Seck ñëw waxtaan ak yaayam mais Basine ne kenn du Basine ulee ko mu dem mu ne rek mu tàggoo ne day dem dégg Basine man bettuma man xam naa ne Basine mi ngi taxaw ci buntu bi di leen déglu mais Papa Seck nag ak décision bi nga xam ne jël na ko neexu ba neexut mais man damay ànd ak moom de ci moom lay àndal de waaw maa ngi côté Papa Seck de yow nag bu nekkee àndoo Papa Seck bindal ma ko ci commentaire yi en tout cas décision bi mu bëgg a jël nii nag waxtaan bi nga xam ne mu ngi ko seqoon ak yaayam mbir mi lépp far nekk benn nag kii di Oumy Mbaye daal dina jomet seen kanam nag fekk leen ñuy waxtaan Papa Seck ngëb si ngëb rek dama koy fase lii de moom tout mu niroog dama koy dagg doo ko dagg dama koy dagg doo ko dagg dama koy fase gi la téye rek gaa yi téye doo ko fase gi mais ak bàjjana dugg ci Oumy Mbaye bi non man Basine du ma lay des fi mais Oumy Mbaye réaction bi nga xam ne am na ko nag ndeysaan bu dëgg taxawee nag caaxaan jeex Oumy Mbaye nag yërëm naa ko parce que moom kenn rek la bëgg ci kaw suuf mooy Papa Seck te Papa Seck bëggut ko benn yoon amul benn xolu mbëggeel cofeel gu ne ci diggante ba ak Oumy Mbaye ba looloo tax diggante daaru ak ki nga xam ne moom moo nekk Père Fodé diggante bi dina yënguwaat de ndax Oumy Mbaye mi gannaaw bi mu bettee ñoom Papa Seck ñuy waxtaan daal ak yaayam ak Basine moom dafa disparaître Oumy Mbaye fan la war a jaar fan la war a dem Oumy Mbaye bu demee gàllem tamit dina yéeme de xam naa ne boobaa nag Père Fodé moom diggante Père Fodé ak daaru dina doy waar Oumy Mbaye nag toujours luy gaañu ci moom lay jógee toujours moom rek moom mooy gaañu lii yëpp Oumy Mbaye waxoon na ko nee na ko bul dugg fii ndax fii jabaru faj ma lañ lay def gannaaw bi nga xam ne jël na Papa Seck jël na ko takk ko mu sëy si amagut sax benn weer wala amagut sax une semaine mu bëgg ko fasewaat sur le ça non Papa Seck lii nag Oumy Mbaye mérité ko de Papa Seck doy na waar en tout cas lii yëpp Basine moom mën a gaas lii yëpp moo tax li nga wax rek gaa yi di féetoo wax rek yow it ngay féetoo tontu rek kon Basine féetool tontu gi rek damal nga négocier boo demee kër Père Fodé boo demee nga jàkkaarloo Père Fodé yow comme yow yaa soboon ba dugal Oumy Mbaye ci mbir mi bu boobaa yow di nga xam fan ngay taxaw lan ngay wax non maire daaru nag jaxasoo na jaaxle na mais nag nii la nit ak kum bëggul mënuñ nekk ñoom ñaar mënuñ nekk nit ku nga bëgg rek nga mën a nekkal te Papa Seck Sasa rek la bëgg loolu moom ñëpp xam nañ ma fàttali la woon rek ba léegi bu nekkee aboneel nga aimé vidéo bi bu nekkee aimé goo ko ba léegi may ñu ay kër ci commentaire bu nekkee ba léegi dafa goo waa Dieynaba Tall mi nag Dieynaba Tall fippu na de gannaaw bi mu jàppante Idi daal ak yaayam jàkkaarloo na Ibrahima wax ko ay dëggam yàlla yu taxaw parce que Ibou dafa ñëw mel ni ku faral waaju yaayam moom Dieynaba Tall nag mu xamal ko carrément ne ko li mu wax Idi rek laa lay wax Idi yaayam la yéen seen yaay la man nag sama papa la du ma permettre kenn di ko manque de respect rawat na devant moi loolu nag waral tax ba Ibou daal di jéem a wax ak moom mais kii di Dieynaba Tall jamono bi mu nekkoon noonu jamono boobu noonu moom perew tax pour delu ko wax leneen moom li mu pere pour déglu rek mooy ko ne yow yaa na ci dëgg sa papa moom moo na ci dëgg te Ibou perewut moom it pour may ko loolu waaw ñoom ñaar nag jàppante nañ ci xuloo kenn ku nekk wax sa morom nangam mais nag góomu ne Dieynaba Tall dina génn ci sëy bi parce que ak lu mën a xew moom mook Ibou seen sëy gëm naa ne sëy buy continuer la parce que ñoom ñaar coow même buñ coowee après coow yi ñoom dañ mën a comprendre dañ mën a àndaat nekk benn nekk si jàmm mais en tout cas mbir mi dina lëj de maa ngi lay jaajëfal bu baax ci ànd bi nga ànd ak man ci 3STV maa ngi lay demandé bu nekkee abonné go aimé vidéo bi def ay kër ci commentaire yi gars yi wax leen ma seen avis ci commentaire yi